jërë ngeen jëf parti Pastef ba woon tey la gën a Pastefu ci bokk ci élection présidentielle yu 2024 yi yëral xët mu njëkk Sud Quotidien parti Ousmane Sonko bi ñu tas ji Pastef ka ne woon vice président ba di docteur Diallo Diop moo fa yëkkati ay kàddu di fa xam le ne ak ou sans Ousmane Sonko parti Pastef dina am ab candidat buy défendre projet bu parti bi ci présidentielle yi 2024 yi ca rajo Sud FM ci émission objection journal Sud nee nañu fa la ko waxe lam wax moom docteur Diallo Diop Vox Populi xëy nañu ko wax moom it ci xëtamu njëkk mu di amuñu sikki sàkk ci ne Pastef dina amub candidat Walf Quotidien sukkandiku ci loolee docteur Diallo Diop wax ba jànge ci ne waa Pastef ñoo ngi wax waxi plan B journal Tribune mel ne ku naan ko ñooyee ndax mbir yi dañoo gën a teng ci diggante Macky Sall ak Ousmane Sonko ndax Ousmane fa mu matt fa la matt yamale bàyyi ak dee te Macky Sall mi mu ko séqal ba léegi neewu ko deel ñu jullale gisuñu benn jéego bu mu teg buy wane ne bëgg na décrispation am li fi amoon fan yi mu di téeméeri personnalité ak ñin fukk ak ñaar yu bindoon ab pétition ba signé ko libération bu Ousmane Sonko bokkoon ca lañ doon sàkk l'observateur nee nañu am na ñeneen ñu bindaatu pétition ba signé ko tontu leen ca bu wis leen les économies junni personnalité ak ñaari téeméer ak ñaar fukk lañu 1220 personnalité ñu ràññee ci juróom-ñetti fukki universitaire ci ñoom juróomi recteur a nga ci ràññee nañu ci ñaari téeméeri acteur politique ak ñetti téeméeri parlementaire yu manqué juróom-ñett ñoo def seenu pétition signé ko tegaat ñoom professeur Serigne Diop ak ñoom Felwine Sarr seen place ci pétition ba journal bi nee nañu jéebaane nañu ci ak parparloo gu ñu ne dañu koo seetlu ca pétition bu njëkk ba lii quotidien nañu yemu ca ndax ca seen pétition ba ñoom 1220 personnalités yooyu dem nañu ca bay laaj ñi def pétition bu njëkk ba fan la ñu newoon bi réew mi di tàkk ka jaxasaw ka jax-jax yi ci weeru juin gi ñu génn bu gàcce doon rey ñi taxawal chemin de la libération dee nañu bu yàgg li tax mi ngi ci xët mu njëkku Les Échos concert de casserole bi ñu woote woon keroog samedi journal bi nee nañu dafa lajj ba ca kër buntu Ousmane Sonko sax concert de casserole ba doxu fa woon lu ni mel it moom la yéenekaay bi seetlu ca Bignona Jolof seen doom ji di Aly Ngouille Ndiaye moo xëy amee xët mu njëkku L'Observateur moom ministre agriculture ci waxtaan yi mu xëy def ak waa L'Observateur wax na fa ba wax ci candidature am ci biir Benno Bokk Yaakaar Aly Ngouille Ndiaye nee na mbir yi danañu yëngu les lignes vont bouger ci fan yi moom mi ko wax na it ne gisul lenn luy tax muy xalaat ne du moom Aly Ngouille Ndiaye la ñuy tànn def ko candidat bu Benno Bokk Yaakaar kii Serigne Abdoulaye Mountakha Niasse yaakaar ne mooy candidat bi gën ci Benno Bokk Yaakaar moom Serigne bi mi ngi koy wax ci Vox Populi candidat bu Benno Bokk Yaakaar ci présidentielle 2024 yi borom mouvement Madan surtout Cheikh al Islam bi di Cheikh Abdoulaye Mountakha Niasse nee na président conseil économique social et environnemental di Abdoulaye Daouda Diallo la war a doon fu mu sukkandikoo mi ngi koy wax ci waxtaan yu mu def ak journal bi journal beneen bu xëy ci meneen mbër ci élection présidentielle 2024 yi mooy la Sénégal Anta Babacar Ngom moo fa nekk journal bi nañu moom borom mouvement alternative pour la relève citoyenne di ARC ginnaaw bi mu xam leen ne bëgg-bëggam mooy doon 5e président de la République du Sénégal ma nga woon keroog ca Grand Théâtre doon def lancement bu mouvement bi espoir di yaakaar la Sénégal nee nañu moom la ABN di Anta Babacar Ngom indi Tribune ak le mandat xëy indi ci seen xëtu njëkk Bougane Gueye Dany le mandat ñëw ak ñun ci tournée bi mu doon def ca zone des Niayes ak pexe yu yees yi mu fa jibal ci la Tribune mu fay xam le ne il faut que dañuy taxawal ab centrale d'achat ak ay coopérative bu ñu bëggee sauver production agricole bi ci réew mi ba mu demee ca Fass Boye moom ak chef de village ba yëkkatee nañ fay kàddu di sàkku ci état bi ñu libéré fukki doomi Fass Boye ak juróomi ñu jàpp ku ñu jàpp ca Matam ba war la àtte yàqu nga ndax Source A mi ngi ñuy xibaar ne tribunal bu Matam na la ci dégg doy ndax dara amu fa dara doxu fa bu weesoo promiscuité ba fa am bâtiment ba tribunal ba nekk yàqu na juge d'instruction amu fa ab greffier waxi noppi ñun noppi ci dal ci record yéene kay waxtaani final coupe du Sénégal bi ñu doon football démb ci dimanche ji ci stade Abdoulaye Wade ba ca Diamniadio record nañu Jaraaf bu Ndakaaru moo jël coupe bi moo dóor stade de Mbour ñaari bal ci benn stade yéene kay nañu buur bi mooy Jaraaf il est le prince de la jeunesse Source A ne nañu mooy Elimane Lam terrain football synthétique bu bees tàq la defar ci Liberté 6 may ko jeunes ya fa nekk keroog samedi ca lañ ko doon inauguré le mandat di ko dëggal ci xëtamu njëkk ba bind ne opérateur économique bii di Elimane Lam soppi na xar kanamu Liberté 6 ak terrain football synthétique bu mu defar may ko waa Liberté 6 l'observateur bind ne Elimane Lam dugal na bit bu rëy xibaar bu rëy mi ngi ci Libération ubbil yéenekaay bi Seynabou Faye la wujjam soode moom ak doomam ju amagul at am ndox la tàngal ba mu tàng jër mu sotti leen ko mbiri wujje ak mbiri vengeance moo fa jaar ñaareel bi soode aaw bi ak doomam journal bi nee nañu ba ko gendarmerie jàppee ba yóbbu ko lim leen wax mooy man ak sama jëkkër dañuy am ay problème te aaw bi moo koy waral ñii war ay moto l'observateur ne nañu ndekete du ñëpp ñooy ay livreur am nay boroomi cag-cag yoo xam ne ay détective privé lañu benn femme di wax ci l'observateur ne bi mu soupçonné na jëkkëram da koy trompé benn borom jakarta la engagé fay ko jakarta man bi di ko toppal jëkkëram ndaw si ne ci laa xamee ne su ma mësaan a absenté sama jëkkër dafay indi gelam ci sama kër. DSL ak seen marque bii di Dekakila direction de la santé